petit frère man bi ma gisee Pastef mu taxaw dama cee kontaan xam nga lu tax ma kontaan lu tax Macky laa àndal de gouvernement am laa nekkoon de Sonko xamuma ko mosuma koo gis mosuma koo joxloo benn yoon la ma mas a fekk ci avion film dem waaye xëy na teyu ko mu film dem yoon bi ma gisee Pastef lu tax ma kontaan ci dafa amul benn yoon rek la mas a am ci histoire yi Sénégal mooy AJ/PADS muy parti boo xam ne cadre réew mi jeune cadre réew mi ñu bëri dañ cee adhéré ñoom Macky ñi ñëpp ci lañ bokkoon ñoom Pape Abdoulaye Seck ñoom Eva Marie Coll Seck ñoom Makhtar Diop ñoom ñëpp ci lañ bokkoon mu nekk parti de cadre ñu mëne seen aventure ba fi ñu mujjee ñu bëri parti démocratique sénégalais absorbé ma daal di wax ne parti bu am ay cadre débat de qualité lay indi ma ne ñun pouvoir bi ñun ànd ak Macky Sall ñii dinañ ñu challenger ci lu bëri ci wàllu économie ci wàllu société ci wàllu politique ci wàllu programme de gouvernement moo tax ma ni baax na parce que dafa baax ci démocratie ñu élever yëkkati débat mu doon un débat scientifique un débat technique un débat d'experts moo tax ma amoon ci yaakaar ma ne dinañ ñu challenger ñun dinañu obliger ñun ñu améliorer wu ñu perfectionner wu et puis dinañ ñu interpeller te loolu commencé woon naa am boo gisee la nature des débats kooku nga wax Ousmane Sonko ni mu ko doon poser Assemblée nationale c'était intéressant waaye li ma gis diggante daaw géej ba daaw ak ren daf ma tiital réew dama wax ne kaaraange moo ko yor bu kaaraange amul parce que même les droits et libertés boo ko buggee exercer il faut que la puissance publique accompagne la man utuma réew mais kuy wut réew bëgg cee jot da ngay def attention ci li ngay wax nga xam institution réew mi lan la nga fonk leen